wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees la bu yéeme mi ngi wàcc gannaaw su taariq maanaam ci bu taariq jàlle su taariq ci la sabbi isma bi ñëw ñoom ñaar nag daa am lu wasamaay wa taariq yàlla mi ngi ciy giñ yàlla bu joxe information bi musul cee jot te kabal ama adraak lan moo la xamal wa maa yudrik wax ñaar ni mu bindee nit fal yanzur al insaanu nit xool ci la yàlla bind xuliqa min maa'in daafiq yaxruju ci ndiggal góor ak saxukaayu faari nit faari jigéen loolu borom ni moom kon loolu mooy première réalité bi yàlla bi bind nit ba yàlla bi ko bindee am nit am ba noppi pour mu sax ci kaw suuf kooku muy lekk gi lu koy andi mooy ndox mi taw wasamaa'i raj'i ndox mi taw zaati raj'i mooy ndox mi taw bu tawee suuf si tooy daal di toj ñax jën waaw bi daal di sax ñaari yooyu nga saar bi leeral ak di ay yéexal mu ñëw nag moom alxuraan saar bi nag saar suñ ala di ko détaillé sabbaalal mooy màggalal nag si allah subhanahu wa taala seedeel ni yàlla amul benn melokaan boo xam ne melokaan manqué la tudd naa sell su borom subhanahu wa taala doo ma sëkk lépp am dàmbat ndax ci biir saa bi daal ay wax yu kii wax yoo xam ne nii yàlla moom sori na foofa mu la tuddal sellu sa borom ak axalaa bi kaay ci lépp moom yaa lépp ama kaay daa kawe ci jëm kawe ci ay tur kawe ci malakaan kawe ci lépp moom borom subhanahu wa taala alladi nga xam ne xalaat la moo bind fa sawwaa matala yàlla moo bind matala def ko ka matala lépp daa am waaw rafet na lépp nag suuf tiini daa gën ñeenti yoon moom yàlla di bind daa gën mu rafet wala xale bi rek macha allah xool mu rafet dégg nga xoolal seen naamar macha allah yàlla dafa def li mu bind ko rafetal yàlla lu bind rek dafa rafet wala si ñoom xaddara moo yamale lu nekk da ko am dayoo am kenn noy bi ngeen noy daa am dayoo daa am nombre mooy yu ñu la jox ndox bi ngeen naan ndox bi muy bari bari daa am loo ci am bu jeexee du doo naan lekk bi ngay lekk daa am loo ci am bu jeexee du doo lekk boo joxee lay lekk jeexal naan jeexal nga looy noy looy def ñibbi bii dëkk ñu fi dafay ñëw ay mënu mut lañu bu ne loolu daa am fu def bu ne kii mënu mut la demoon dama la réew bu ne bu la ko rek utal yéen ko fu mu yem bind waa ba daa mu jibale ko yàlla bind lépp da ko jibale jàngoon nañ daaw anmaa la hidaaya ci Alxuraan karim yàlla bi bindee picc bind ndox bind jant bi bind weer lu ne da koo teg yoon wax mënu ko wàcc waaw rabbuna alladi a'taa kulla shay'in xalqahu summa hadaa hidaayat ñëpp ci bokk yam kenn ku ne booy fa gis xar mi bu amee doom lu muy def wëlbati ko mar doom ba mu set ndax ndikk ba mu tax ci doom bi bu yàggee ci nga war mën naa lakk yaram bi lu ko xamal xar mi hidaaya bu lakk génn na xol bi fàtt génn fàtt dañuy lekk fu mu koy jàpp ci baat bi téye mu set kuy doo jàpp ci tànk bi lu ko xamal ni ko baat bi ca lay rey hidaaya boobu la yàlla nga def loolu wala ji yàlla ñoo am axraja moo génn almaraa mbooy gi xam ngeen mbooy kuy sàmm fooy sàmme ca mbooy bi waaw mooy mbooy gi fa nga xam ne ndax mu tooy sàmmi xar ya sàmmi nag ya sàmmi bëy ya sàmmi giléem ya dégg wala nga dem yow fas fa muy lekk ñax mu tooy al maraa mooy ñax mu tooy
fa jaxal dafa ñax ma wasaan muy mbopp xam ngeen mbopp mooy ñax ma wopp axwaa bu ñuul kukk yàlla bu nga xam ne tooyee ba ci yàgg bu wowal ko ñuul kukk foofu nag ñun ñi ñëpp ñu ngi toog bis dana ñëw ñun ñi ñëpp ñu dee ba wow daal ñuy suuf dee kenn mën kër ci kenn ki jaay caaf kii bay kii sàmm président bi ministre bi xalifa général wala bi ñëpp ay dee ba wow ko comme ni ñax mi di dee waaye ni ñax mi dekkee noonu la ñuy lekkee ni ngay nelawee noonu ngay dekkee ñëpp dañ dekkaat ñëpp kenn ku nekk yàlla daal di lay xisaab xool sa mbir nokki gooma sa nokki daa expliqué loo ca def heure ca ci lislaam mooy nokki goo nokki rek naa laaj ne la nokki ba nga koy nokki loo ca def moo tax nokki lu garaaw la da ngay gis ministre bi yore ndox mi bi yore ceeb bi yore koom-koom bi yore lu ne waaye bi yore ngelaw li doo gis ndax ngelaw li daal dégg ko kenn ba ko téel boppam une minute yoon noyyiwul da ngay dee kon xiwal li gën a rëy mooy ngay noyyi ci jàmm waaye boo noyyee noyyi goo xam ne da nga caa mooy yàlla oho musiba am na de noyyi goo noyyi rek dëkkalu yàlla gërëm wala taxal ba bu la joxee téeméeri noyyi juróom-ñett fukk ya na ko yàlla gërëm man kaana fadlu akthar min naqsihi ku say yu baax ëpp sa yu ban ñu jéggal la waaw ci dégg bu ko defee nag yàlla nee na nag sa nuqri'u ka man yàlla mu màgg mi maa lay jàngale yonent bi faatan saa du da fàtte ma jàngal yonent bi yàlla moo ni mu doo jàngal du da fàtte yonent moom du jàng du fàtte ñun bu ñu defarul dañuy fàtte alxuraan boo defarul da ngay fàtte waaye yonent moom du fàtte ndax yàlla dàq ak fàtteem nee na man yàlla maa lay jàngal yonent bi yàllaa ko jàng yàllaa ko yar moo tax moo gën ñëpp addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàllaa ko yar moo tax mu mat du juum du fàtte du jaawale moom dafa maasuum moom yonent bi yàllaa ko yar defar moo tax boolu ko kenn mag la loolu yàllaa ko jàngal moo raw ñëpp ulumul wara fi lawsat min kalaamihi xam-xam ni ñëpp boo ko boolee benn baat la ci wax yonent bi lu tax yàllaa ko jàngal yàlla ku mu jàng doo fi raw waaw dégg illa ma sha Allah lu nekk lu soob yàlla mooy ayat mansuuxa yi maa nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw misliha mooy ayat mansuuxa yi waaye yonent bi du fàtte innahu moom yàlla ya'lam mi xam na aljahra li béru xamaa yaf ak nëbb fii war na sabbih isma rabbikal a'la tuddal sell suñu borom philosophie da ngeen jàng ñi nekk seconde dañ jàng philo balaa yàgg les philosophes day wax ne yàlla xam-xamam détails yi bokku ci lu tax ndax détails yi day soppeeku te bu soppeekoo xam-xam bi ci aju day soppeeku te xam-xamu yàlla bu soppeekoo du nekk lu azali lu éternel kon yàlla xamul détails yi yàlla jëkk ci wax ci ba xam xasaay da ngeen a juum boo neel allahu laa yaxlamu al-juziyaat maanaam allah wajal yàlla xamul mooy yàlla dafa réere kon te yéen ak manqué la te yaa waxoon léegi ne sabbih isma tudd sell sunu borom bi dafa sell loolu dafa mucc ci lépp ak manqué kon yàlla xam ne lépp détails yi nag kañ lay soppeeku naka lay soppeekoo fan lay soppeekoo lépp nga xam alima allah maa kaana maa yakun maa laa yakun kaana yu bari yooyu lépp la yàlla xam borom subhanahu wa taala waaw waaw nu yesik dañ la yombalal lu yusra ñeel xam-xamu sharia yàlla diine yi da ko yombalal seytaan nag muy ñëw ak bakkan nag addu moo tax mag ñi ba masaala ñëw ci moom nag mën naa bëgg ma dimbali ci wàllu yàlla mun ne la noo def ak alxuraan nga ne jàng naa ba mokkal ko dafa fiq nga ne jàng naa ba jeexal fiq bayaan yëpp di jeexal mu ne nag talil ma isaa jaa nasrullahi isaa jaaka munaafiquun nga ni qaalu nashhadu ñoo ndax xam nga luy nashhadu waxula ñun la
eggal ci biir mooy bakkan seytaane alhawa bànneex nga àdduna ñeent yi mooy noonu yu mag yi ñii gàllankoo nit ci yoonu yàlla ñeent la bakkan ak seytaane ak alhawa bànneex ak àdduna ndax yooyu daa mën a gàllankoo nit lool yàlla wax ni yow mi nekk ci kaw yoon bi bàyyi xel ñett ndigal yi atiiwullaha topp leen yàlla wa atiiwu rasul ngeen topp yonent bi wax te ngeen moytandiku leen moytandiku mooy li yàq aw yiw te ki topp yàlla lool topp yonent bi waaye yiw mu def mu yàqu lan mooy yàq aw yiw mooy rëy yaakaar ne yaa ëpp ñëpp ana xarit mi noonu la Iblis saxoon ñu ko jëlee sa bagage daa gis ngëneel ci boppam ni ma gën a aadama koo gis jàppal ni moo la gën nga xeeb sa bopp waaye nit du naw boppam yëkkati mag rek yaakaar yaa gën ñëpp ñëpp ñu waa toog suuf fa toog ca kaw déedéet du noonu de wax zaru attention ak naw jëf al ujub naw jëf loo def naw ko maa def nangam déedéet boo defee aw yiw fàtte ko jëm a def lu ko ëpp aw yiw ba ndax li nga def muy aw yiw ndax yàlla nangu na ko loolu la am déddi kon fàttal yiw yi nga def te ñaaw jëf yi nga def nga di ko fàttaliku di jéglu sa borom li ci des mooy al dunya def aw yiw bu am ci àdduna da ngay perte àdduna du tus àdduna boo ko sama sa xel woon di wax ni alquran ñetti gaynde kay song doog ko daan baay bi jàngulu te doon gaynde sëriñ bi jàngee doon gaynde ak donga bay jàng lu mu jublu ci gaynde mooy gaynde du lekk médd xam nga loolu gaynde du lekk médd ji day daw ba jàpp du mu lekk moo koy jàppal boppam muy nag wala muy mbaam moo koy téye rey ba mu dee mu lekk boppam al usudu laa yaqawaala jiyef góor yàlla yi nag dañoo nuroo gaynde ñu lekk médd xam nga luy médd muy adduna médd la ñu pédd ko ndoxu or kon booy jàng alxuraan wala ñu wédu tur yàlla wala ngay def waare jublu ci adduna perte nga parce que adduna dafa tuuti di leen doog nga ci jublu am réussir mooy ngërëma yàlla moo tax ma xasaali waxoon ci xasidaam ba wa xasaa naa ndaqataana an baabika xatta lam na li ji dëgg suñu pertaange mooy nga tëj sa bunt yi ba duñu yegg si egg ci yàlla mooy ndam egg ci yàlla egginu yàlla gërëm dafa ñëpp ay dem ca yàlla foofu ñëpp ay egg ca yàlla wa anna ila rabbika al muntaha waaye eggini ñooy wuute yàlla nañ yàlla boole ñi eggino bu ñu eggee yàlla dina leen gërëm radiyallahu anhu wa radu anhu yàlla nañ ci yàlla boole fa dakkir fàttalil inna fa day jëriñ a zikra fàttali in googu du in sarte fàttali day jëriñ kon del fàttali rek no yàlla wax yoon say zakkaw dana waaru na fàttaliku ma ñax saa ko ragal yàlla paaka ba nag la ñuy daas sareet bu fas ñu suuf sareet moom la ñuy làbbali fàttali dana jëriñ kan na jëriñ mooy ki am ak ragal yàlla waaye ki am xolam kasew xol bi daa muuru du gis lu baax du dégg lu baax du wax lu baax du dox ci lu baax li muy lekk baaxul li mu sol baaxul boo ko waaree da ngay perte du mënul waaru xol baa yàqu kooku beneen traitement la laaj alxuraan wax boo koy bàkkaar yi ñeenti bàkkaar la bàkkaar ba boo ko defee da ngay jéggalu yàlla jéggal la boo xoolee lu bon lu déglu lu bon wax lu bon wala nga lekk lu bon wala nga def lu bon da ngay julli ñaar raka jéggul yàlla jéggal waaye xol bu feebar na fi xulu bi mën ko traitement la laaj daa am la fayen fi koy jaayale pour mën a dellu si waaw traitement dëgg la laaj comme boo feebaree dem hôpital dañ lay traité xam xol bu feebar nag moom dañ ko moo tax borom xol bu laab nag illa man atallah bi xamisi bokk waaree mu waaru waaye ba jar na ba nag moo tax al asqa ki texee di ñu texee di ñoom duñu waaru ba borom xol yi yàqu yi duñ dégg lu baax duñu xool lu baax ñëru leen yëngu duñ ci lu baax ñoom seen bakka na leen jiital seen bakka mën a jiital ñooñu mooy kan alladi yasla mooy jaaro annaara sawa alquran
ñoo xam ne sawar lañ jëm koo xamante ne ay ñaaw dafa kaa wër li ko kanamam ñaawteef la ginnaawam ñaawteef la mi jooram ñaawteef la mi càmmoñam ñaawteef la kaw ñaawteef lépp ñaawteef la wa ahaatat bii xati'atu ñaawteef dañ ko wër fu mu def fu sawara te ba gënaaw su ma laa yemot du dee fii yaa sawara laa yaxaa du dund digga dund ak dee lay nekk du dee ndax dee amatul du dund soo nga lañ jàll musa xadaa falaxa texe na man da zakka ku laab ku sell ku góorgóorlu ba sa xol laab sa ruux laab sa bët du xool lu dul lu baax sa nopp du dégg lu dul lu baax sa làmmiñ dox lu dul lu baax boo def lu dul lu baax loo dox lu baax la loo lekk lu baax la kooku la yàlla bëgg na kooku moom texe na te boo ko waxee futu samsi dafa giñ fukki yoon ak benn dog ko wax kookee laab nag wa zakkara mu tudd isma rabbi tur yàlla jàng alxuraan fa salla daal di julli kooku bu jàng alxuraan day neex ci moom ndax dafa ñam cafka alxuraan daa am cafka daa am guu xalaawat al iman dafa am bànneex waaye bànneexu alxuraan bànneexu julli ruux moo koy yëg bakkan bànneex yu ñàkk solo li yëg ay sukkar saf na sukkar rek saf na soos bi neex naa yooyu la ba ko yëg waaw waaye ruux moom la muy yëg xeen la waaw xeen la seen naamal mooy rek an soos bi neex na saf na kaani bakkan yi dégg nga bal li fi nekk yéen gàllankoor xam nga ne la tu sinuuna al xayaata dunya da ngeen di gënale dund adduna bu gàtt bi te fii du dundu gàtt la moom ngeen jox priorité 24 heures sur 24 ñaata heure nga jox adduna xam nga xëy di liggéey du julli dem ba guddi nag mala saxalaat naa am waan liggéey bee tax doo jul tisbaar takkuwaat timis gi déedéet boo demee marché am ñoo xam ne nii foog na dañu egg seen boutique fu ñu noot dañu egg seen boutique dem julli ji am na bi ñuy liggéey contrat bi ñu sa contrat da cee bokk am na ko fii Amen Mbaye Moussa Mbaye moo borom kër gi papaam bi muy demee rakka moo ne bi mu ñëwee Suisse di wax ak tubaab bi pour liggéey dane ko waxtu say heure julli jotee am naa 25 000 pour julli d'accord si ñeneen muy adduna moyen nga koy def rek waaye da li tax a jóg mooy am yàlla borom subhanahu wa taala yéen nag contraire bi la adduna mooy seen but mooy seen julaay te waa àllaaxir xayr moo gën waa baqaa moo gën a des àllaaxir moo gën de te ñaare fi nekk kaani gi ak lem gi boo njëkkee day jeex ba ki des duutu jeex boo njëkkee kaani gi léegi mu jeex lem gi nag amul fu mu yem boo njëkkee lem gi léegi lem gi jeex kaani gi ñëw ko yonent bi nee na adduna mooy kasab jullit ndax day metti waaye bu dee noppalu na adduna mooy kaani jullit bi bu dee rek mu dugg ci lem gi léegi-léegi sax bala ngaa léegi-léegi sax boo góorgóorlu dëgg-dëgg commencé fii lem gi mooy nag lemub yéefar bu jeexee rek kaani gi ñëw moo tax ba dee xool ko xam ne ni bàyyiwul xel yàlla bi waaye retraité day mel ne ku dof mooy lem gaa ngay jeex inna hada lii ma la wax nag la fi sooy bi nekkoon na te téere yi alwalaa yu njëkk ya téere Ibrahima ak Moussa lii laa leera la woon kon da ngeen bàyyi xel àllaaxira kenn ku nekk bàyyi xel àllaaxira xiwalam du jeex te day gën a neex rek waaye métti tamit du jeex te day gën a métti rek yal nañ yàlla boole ci yàlla gërëm seen dund gërëm seen dee ñu egg ci yàlla egg wér koor gi yàlla di may eggale jàmm yàlla nangu ñaan yëpp ñu ngi baal ak bala ñëpp yàlla ñu defal ndimbal walhamdulilah rabbil alamin jërë ngeen jëf. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees